sëñ Tuubaa kiimaan gi ko yàlla defal nee na musumaa gis koo xam ne ñeenti ngir yi école yi sosoowaat ci lépp nee na dangaa dajale téere yi ci nekk yépp masalan ni ñu koy jëlee bu ñu ko jëloon al mazhabul maliki ñi jànge ci Maalik yépp lañ taalif sëñ bi da koo am ñooña bañ ñibbee ñii ñibbi Xijaaz ñii ñibbi Misra ñii ñibbi Andalos ñooña jàngalaat fa ñeneen kenn ku ci nekk fa nga dem ña nga fa jàngalaat lañ fa taalif ci almazhabul maliki yi noonu la ko sëñ bi amee ba noppi amee ko ci Shaafi'i amee ko ci Hanbal amee ko ci ngir yépp ndax moom la sëñ bi yónni woon mu dem di ko toppatoo ci loolu di kéemaan goo xam ne nee na moom mës a xam ci kum daje mi ngi ci nafaxat loolu mooy ni mu sonne woon ci xam-xam ci zaahir booleeg maandu sàmm sëñ Basiiru wax na ku mu xawoona wala kuñ ko doon màndaxeel ci ak mokkal ñu koy wax sëñ Balla Maam Touré waaye sëriñ bi nee na dama koo gënoon a sàmm te ku nekk xam na ni njàngum xam-xam dafa ànd ak sàmm bi mu demee nag ba suñ borom samp ko mu war a liggéey xaside yi suñ borom daa jublu ci xamal ko beneen xam-xam bu bokkut ak xam-xam bii nekk ci téere yi li ci nekk mooy al ulumul kasbi mooy xam-xam bi nga xam ni boo ci sonnul doo ko xam bokkut ak nag li ñuy tudde al ilmul ladunni wa allamnaahu min ladunna ilman xam-xam boobu sëñ Tuubaa dafa wax ne waaytu uluman lam yakun fi sadri bi jaahi man jaahada yawma al badri suñ borom xamloo na ma xam-xam boo xam ne du nekk ci dënn ci daraja yi ci nga xam ne moo jihaadoon bisu badal yaquudu uluma al ghaybi rabbi muallimi nee na xam-xam bi nëbbu suñ borom moom moo koy wommat mooy sama professeur fan la ko jëme mu ni ila kalkali faydan yuri lafza wal maana nee na sama dënn bi direct te buy ñëw nee na day bëbb ñi ko xamul ci wolof mooy inondation ni muy ñëwee nga xam ne dara du ko mën a téye nee na xam-xam bi noonu lay ñëw yuri lafza wal maana baat yi ak maanaa yi nee na lépp la ma suñ borom di wat ma tax comme mas a firil alquran nga wàcc la nga ca yoro dafa am ku ñuy wax Cheikh Moussa Dramé ma nga dëkk ca Saalum sëñ bi da ko mas a woolu gànnaar bi mu ñëwee fekk sëñ bi julli yor ba toog bi muy dem nag bokkam yépp dañ ne ko bul dem ndax ñoom ci beneen tariixa lañ bokkoon ñoom nag dañuy samay mbokk moo tax ñu bokkoon ci beneen tariixa bokkam yépp ni ko bul dem moom daal mu defi pexe ba dem ba mu ñëwee ñu ngi ko doon wax tafsir Moussa Dramé sëñ bi ni ko dégg naa ko man alquran nga mu ni ko waaw wax nañ ko de sëñ bi ni ko bismillah kon suratul fatiha mu tàmbali tafsir ko leeral ko wax déggin moom ci dégg sëñ bi ni ko des na de mu tàmbaliwaat ko leeralaat ko leeral lu gën a jotal sëñ bi ni ko des na sëñ bi ni ko basmala bi baa gi alif gi ko gunge lan moo ko waral mu gunge ko sëñ bi di ko ca wax ba julli tisbaar fekk ko fa ñu jóg julli tisbaar ci loolu yi nga xam ne moo gunge baa gi ndax sëñ bi benn naar da ko mës a laaj loolu sëñ bi ni muy bindee xasida toll na jamono joo xam ne bu fekkee dafa bind bismillahi rahmaani rahim baa gi da koy yëkkati
ba def ko aw rëdd woo xam ne day dem ba jeexal bis ba ci rahmaani rahimi ga loolu ñoom sëñ Abo bi di ngeen ko gis seen bind yi wala ku mel ni sëñ Abdourahmane bari na lu mu ciy bind naar bi ni ko ana lu waral loolu sëñ bi ni ko suñ borom de bi mu bindee xaraf yi xaraf wu ci nekk daf laa woo nga ñëw mu laaj la ana sa melokaan wi lu ko waral nee na bi mu agsee ci nuun ni ko yow sa tomb yi nga amee ci kaw lu ko waral mu ni ko damaa gis nga kawe rek ma nuru la ci ak kawe bi mu yegsee ci baa mu ni ko sa tomb yi lan moo tax mu nekk ci suuf baa ni ko damaa xam ni kaw yow rek yaa ko jagoo moo tax ma daal di man féete suuf ba faaw nee na moo tax suñu borom décoré ko yëkkatil ko alif googee ngir yëkkati ko Sëñ Tuubaa nee na ma dolli ca loolee ngir màggale ko man Sëñ Tuubaa lu yàlla ànd na ci lu yàlla netti màggal ko tam da koy gën a yëkkati da koy gën a màggal sëñ bi nekk ak Cheikh Moussa ba tisbaar jot biñ jullee tisbaar sëñ bi ba fa loolu ñëw ak moom ci baag yi ba tàkkusaan baag yi jeexul diggante baag yi ak siin gi sëñ bi nekk ak moom ba timis ba nga xam ni ba bés bu del si foofu la leen fekk te sëñ bi mënuñoo fexe ba jeexal bismillaahi rahmaani rahiim ji fa la Cheikh Moussa jébbaloo jox boppam sëriñ bi mooy daraame yi ngay gis ci dëkk bi te yor daara yooyu ñooñu ñu siiw lañ ci dëkk bi loolu yi moo tax mu ni suñ borom moom mooy ki ko xamal suñ borom nag yamul ci xamal ko lool rek waaye da ko gunge jël mboolem téere yi nga xam ne mosoon na ko wàcce ci asamaan dëxëñ ko ci dëndub Sëñ Tuubaa bi qaada li sadri al alimul kutuba loolu nan la amee mu ni bi xarqi aadatin xarqul aada la de wa qaala lii uktuba nee na suñ borom jox ma ndigal ni ma bindal yow xaadimal Mustafa bindal wa daaiyan ilallaahi de yomb na waaye bi isnihi moo jafe ndigalul yàlla moom la Sëñ Tuubaa am ci bind moo tax mu ne qaala li lisaanul xaali allif bila taraddudin fallahu minka qabila nee na lisaanul xaal moo ma wax ni ma taalifal te bul déngi yàlla nangul na la mbooleem li ngay bëgg a wax lépp ak li ngay bëgg a jëf moom lay wax naan yaqulu lisaanul xaali lii kun xadiima man xamaaka an il akdaari billahi daaraay sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal karramani xayrul baraaya bi kutubi fi xidmati wallahu yu'li kutubi sallallahu alayhi wa sallam moo ma teral teraanga la moo ma wax ni ma bindal ci liggéeyal ma daal di wax ni yàlla day kaweel samay téere moo tax xasida yi lu kawe la te dinañ ci ñëw ba loolu amee dëggu ak kóllëre ak lépp loo xamante ni dafa nekk jikko ju rafet daan ni ñun duñ fi des dañuy dem ànd ak Sëñ Tuubaa raafaqani sidqu maa al wafaa'i bila xiyaanatin wala jafaa'i barke ni ma ne duma fi des damay dem dugg ci mbindum Sëñ Tuubaa ànd ak moom basata lil baasitu xayra barakaat wa sakanaati ya hëda wal xarakaat moo tax barke nekk ci mbind mi ki koy jàng barke da koy dikkal waaye barke boobu du taxawukaay barke bi lu gaaw a gaaw la ci mbind mi ci moo xam da nga koy bind moo xam da nga koy jàng moo xam da nga koy yëkkati ba mistoire daf maa waxoon ni ma fekk bi may soog a dugg ci lii dama ko wax ni ko damay jàng xasida bëgg nga ñaanal ma
mu ne ma waaw xasida de boo ko dee jàng yàlla dalay nopp yenent bi nopp la addi nopp la sëriñ bi nopp la jigéen ñi nopp la mu ne ma nag yaay xool koo ciy sëyal xanaa foofu doy naa yem barke bi day teel a ñëw lépp li nga soxla lu ci bari mën naa am dootu la jafe waaye du yemukaay bi xam-xam yi nga xam ne mooy aalaat yi naxwoog aruud ak lépp suñu borom tàggat ko ba mu dugg ci biir sëriñ bi salaba li naxwa ma al aruudi man xaada lil xayraati fii qariidi nee na suñu borom moo ma roof xam-xamum naxu moo tax mbind mi mënoo cee génne lu jubul moo ko aruud mënoo cee génne lu damm nee na suñ borom moo ma wommatal xayraat yépp lu baax li ñuy wut lépp fii qariib yi ci sama biir way yi an naxwu wal aruudu lii suliba nga xam ni xam-xam li ci gën a jafe daal di koy dikkal ndax buñ ne al ulumu nafia mooy xam-xam buñ segg al ulumu nafia boo xoolee sëriñ bi moom la leeral ci njëlbeenu masaalik sëriñ bi dafa leeral xam-xam yépp daal di wax ni bii nag mooy ba am njariñ mooy xam-xam ba lay wan sa ayibi bopp du xam-xam boo xam da nga koy jàng ngir ni am naa doctorat wala am naa master wala nangam ak nangam xam-xam bi la xamal say ayib ba noppi laabal la ci xam-xam boobu mooy xam-xam xam-xam booba la suñ borom jox Sëñ Tuubaa maddal alimu lil ulum an nafia wa qaada lii bi lantiha al manafia ngërëmal yàlla tam daal di tàbbi ci loxoom iza katabtu aw qara'tu radiya allahu anni wa maha maradiya nee na saa yu ma bindee wala ma jàng rek yàlla day daal di gërëm li nekkoon ci man ci ay tawatam day daal di dañ ba set wecc ida katabtu aw qara'tu wajila iblisu fi junuudihi wa xajila nee na saa yu ma jàngee mbaa ma bind iblis dafay tiita tiit ci biir soldaar ya la koy fekk xam nga tiitaange gum wéet sax moom xëy na garaaw na waaye tiitaange goo xam ni ci biir soldaar la ko fekk ñu armé wu nee na day tiit ba nga xam ni tiitaange yi day jéggi dayo ba noppi boole teg am gàcce wax xaji la am gàcce kon waajtaay wi bokk na ci waajtaay wi sëriñ bi am ba bind xaside yi ak yu bari nag yuñ mënta tudd wala yuñ xamul tax sax sëriñ bi ba muy def xaside yi bokkoon na ci ak jubloom xamle jàngale day métier mu tedd ci sëñ bi alayya manna allahu bi taalifi wax na ko ba taay waaye alayya manna allahu bi taalimi wa jahidan uhdi wa daa ulumi nee na suñu borom damaa xéewale ma doon ab jàngalekat xam nga jàngale ñu bari nattu lañ ko jàppe sëñ bi moom xéewal la ko jàppe bala ngaa xam ni jàngale xéewal rek mooy bëgg la doon ab sëñ daara rek sëñ bi yaakaar naa laataa muy doon ab sëñ daara daj na ci lu ne bëgg a doon ab sëñ daara rek moo tax mu ni yàlla moo ma xéewale may ab jàngalekat ku réer dinaa ko xamal ku gindiku tam danaa ko xamal te am xam-xam danaa ko xamal moo tax mu ni téeréem yi yuqarribu taalifi uluma allati naat ila nnaasi mus anhum fuaadi bihi afa nee na sama taalif yi
xam-xam yo sori woon nee na da koy jegeel loolu danaa ci wax ñaar rek moo tax kiy jàng xasida war a fexe ba moytu ay wax ak nett li gént yu demee noonu loolu day tax ñu couper relation bi ndax boo xasee ba dugg ci armée bi dootuñ nangu ngay nett li secret armée bi boo xasee ba bokk ci nguurug suñu borom gi li ñuy wax secret d'état duñ nangu nga koy weer loo xam wax ko loo xam publier ko loo xam siiwal ko loolu moo tax arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati lan moo ci jiitu mu ni sumtun wilaaya li ci jiitu mooy noppi gaañu nag layal nañ ko nu ne man samata najaa yooyu yëpp baax na waaye tasawuf ab état bu bees boo dugg la wala ab armée bu bees duñ nangu seeni yëf nga koy weer sëñ Tuubaa daan na wax naan sudurul ahraari quburul asraar xam-xam yi nga xam ne moo sori woon suñ borom da koy jël dala ko andil